toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Wow, d'accord. Mais oui. defaral ko di ko bon pap dem liggéeyi wàcc toog la ak ci côté boobu lenteur yëpp mi ngi am ci côté accueil. ak ci côté boobu lenteur yëpp mi ngi am ci côté accueil. Rendez-vous, machallah, vraiment. C'est une première fonction de quartier pour organiser. Mais vraiment, c'est une réussite d'al. Content naa si trop. En même temps, hommage bi ñu def tamit à notre maire Palla Samba, notre défunt maire Palla Samba. Vraiment, il le mérite parce qu'il a beaucoup travaillé pour sa commune. Palla Samba vraiment nekkoon na maire bi nga xam ne nii vraiment maire bu baax daal, bu généreux, bëgg population tamit. Bëgg population man en tant que bàjjenu gox ñun ñii chaque mois vraiment dañu dugg ci personnel bi dañuy jox salaire vraiment bëggoon na jigéenu commune am bi jàppale leen ci financement et tout vraiment maire daal maire exemplaire la woon daal vraiment suñu commune. pour randonnée bi population Point E vraiment kontaan naa ci ñoom parce que vraiment tey gis naa te mobilisation tey bu forte tey bi ñu def au niveau de notre quartier. te vraiment rek ñaan yàlla chaque année tamit organiser lu mel nii randonnée pédestre bi waaw mu nekk tamit réussite tamit total tamit. tur bi nan la. man madame Abi Diallo bàjjenu gox Point E. may romb nga présenté. ça y est c'est bon. waaw présenté. alors man la Fatou Mboup waaw dëkk ci koñ bi dëkkoon Point E léegi maa ngi dëkk Amitié 2. bokk ci association Faj Aajo Calobas Faj Aajo boo xam ne depuis 2019 daal mu ngi yëngu ci social non seulement day def Calobas mais mu ngi yëngu aussi ci social di def tamit ay activités yu bare. donc suñuy woowee ci activité bu mel nii c'est normal que ñu participer ci parce que ci activité sportive la bokk te balaa ngay mun dara il faut que yaram bi tamit nga toppatoo ko. voilà moo tax vraiment ñu participer ci initiative bi. waa randonnée bi de moom mu ngi yëngal yaram de wallaay mu ngi yëngal yaram nga xam ne suñu genre yi tamit dañu toog ay diir duñu def sport donc du ñu amee occasion bu mel ni dañ ciy profité tamit defaale. nan nga gisee hommage bi ñu defal Palla Samb. waaw Palla Samb moom ku ko def hommage moom def naa ne quartier bi yëpp commune bi yëpp ñu ngi koy defal hommage chaque fois que possible parce que moo ko mérité il a beaucoup travaillé pour la commune mais mu yoon ci social bi lañ ko gën a xam ku yëkkati dara organiser dara rek Palla dafa doon taxaw moo tax def naa ne hommage yi dina bari bii ci la donc c'est tout à fait normal et on le salue yàlla na ko yàlla yërëm voilà yàlla vraiment def ko daal fu gën a kawe daal. ok merci. waa kay. ben actuellement soo gisee tey ñu organiser randonnée bi c'était juste pour ñu gën a mun a fédérer tey population Point E bi ndax yàgg na ñu gëj a am activités yi nga xam ne day regrouper ñëpp donc tey suñu demee ba nekk benn comité consultatif suñu rôle mooy d'abord ñu fexe ba xëcc ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi
am point seen biir xol ba pare toog saytu li nga xamante ne moom leen war a mën a def ci quartier bi def ko comme jóge nañ ci point bi tey yàlla def na peut-être dinañ def évaluation après ensemble ñu xool yeneen perspective. Hommage Palla Samb ben mun nañ ci wax lu bëri li ñuy wax ci moom rek mooy bay na waaram ñun ñëpp ku ci nekk am na li nga xamante ne nga yëg ko wala ñàkk ko yëg am na li nga sentir ci implication voilà nekkoon ne ki nga xamante ne amoon na yitte ci goxam ba pare vraiment c'était quelqu'un bu nga xamante ne am nañ ci moom taxawaay bi nga xamante ne moom la doon bay ci bu mu nekkee ci boppu mairie bi mi ngi doon am benn ouverture bi nga xamante ne musul tay ci jóg di defar li jëm ci gox bu nekk dans les 7 quartiers ñun nag point vraiment ñun lu ñuy ñaan rek mooy ñu gën a mun a xool li nga xamante ne moom tey moo xoolee mutation tey on a fait un constat parce que point 80 années xaw ma moo koy waxee ci olof. juróom-ñetti fukk. waaw juróom-ñetti fukk la am mais point ba woon ak point bi dafa soppeeku donc moo tax mutation boobu ñun nag ci taxawaay boobu leen bëgg am yeneen taxawaay bi nga xamante ne dinañ ko fas yéene lëkkaloog ak autorités yi mais loo gis rek foog ñu organiser ko ba mun am trajectoire bi nga xamante ne suñ si taxawee dinañ mun a am mébét yu ñu bëgg ci gox bi. Actuellement on s'organise def nañ benn événement on a essayé de véhiculer l'essentiel des messages yu nga xamante ne ñun ëllëg dinañ toogaat réunir ak kilifa yi ngànk lépp ba pare saytu li nga xamante ne mooy problème yi nga xamante ne moo urgent ñu xool naka la ñuy lëkkaloog ki fi nekk tey di ko ñaanal tamit mu am taxawaay bi gën bi Palla amoon ba pare voilà mun a liggéey en parfaite ñu koy waxatee entente quoi. Salaamaaleykum maa ngi tudd Ndeye Mati Diop di secrétaire général chargé des finances bu conseil de quartier Point E. Déjà dañuy remercier habitants Point E yi si wuyu bu ñu wuyu si suñu randonnée bi boo seetloo ñu ubbee randonnée suñuy activité dañoo bëggoon a rassembler waa habitants Point E yi waxtaan ak ñoom kii leen suñu projet expliquer leen suñu projet expliquer leen aussi que ni ñoom lañ fi nekkal et que ñun ñooy seen relais entre. ñun ñooy seen relais au niveau de la mairie en plus des bajenu gox et des relais communautaires. waaw xam nga randonnée moom déjà c'est une activité sportive te jamono ji moom y a beaucoup de stress avec les manifestations et tout et on a jugé nécessaire ñu ne xaar ñu def randonnée pédestre on fera 2 en 1 dans la mesure où dina am benn activité sportive ba pare nit ñi dinañ dox saafonte mën a waxtaan ñi xamante wuñ woon xamante parce que soo xoolee technostructure Point E du koñ yoo xamante ne nit ñi ils sont tout le temps en contact loolu moo gën a tax ñu def randonnée pédestre bi. Randonnée bi macha allah la population l'a adopté et elle est venue en masse macha allah parce que soo seetloo conseil de quartier ci du ci commune yëpp la am. mais Palla daf ko mettre en place depuis 2014 pour gën a mën a jege population yi on n'est pas le premier bureau nous sommes le 2e bureau amoon na bureau bu fi nekkoon de 2014 à 2020 macha allah ñoom tamit ñu def si liggéey bu am solo mais ñu jël la relève à partir de 2022 après élection wu mairie yi ngeen seetloo suñuy activité xaw a yéex ak installation nouvelle mairie bi dafa empiété woon bu bëri ci suñuy activité en plus ak décès Palla bi ça nous a un peu pris de haut mooy waral sax activité yi xaw a traîner en longueur waaw c'était des moments assez tristes vraiment touchants parce que Palla nitu nit ñi la woon c'était un maire très simple humble da daan waxtaan ak ñëpp amul xaaj ak seen il se déplaçait à pied lu xew day dox këram ba mairie bi moo tax bu ñu demee ñun ñu déplacé wu dem ba buntu këram day am lu mu leen fàttali la personne simple de Palla Samb la personne humaine de Palla Samb la personne sociale de Palla Samb loolu yëpp avec toutes ces émotions qui sont mélangées loolu mooy gën a tax nit ñi suñu tuddee Palla rek seen xol tooy parce que ku ci nekk am na fu mu la féete woon foo xamante ni heure boo wéetee xalaat ko dina am nu mu la def vraiment parce que commune bi ay quartiers yu bëri la mën naa si lim Fann Résidence Fann Hock Zone B Amitié ak Uridis léegi ñu invité woon comme kii quartier yëpp conseil de quartier yëpp parce que kii yëpp benn la ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg suñu gox jëm kanam rek la ñu bëgg moo tax ñu ni suñu activité buñ ko bëggee mener à bien il faut ñu auteurs yëpp
ñu ñëw te il faut savoir que les bàjjenu gox les relais communautaires et les conseillers municipaux sont des membres d'office du conseil de quartier voilà. soo ngeen seetloo aussi di ngeen gis waa groupe Njëlbeen benn groupe bu yàgg la groupe de randonnée zone B ñuy def liggéey bu am solo moo tax comme ñun on peut dire que c'est notre première fois en randonnée ñu woo leen ñu appuyer ñu te macha allah jàppale nañ ñu ils ont amené leur coach ils ont géré les échauffements les étirements et le circuit macha allah. Prochaine sortie bi on a envie de faire beaucoup de choses nag. Beaucoup de choses parce qu'on a assez perdu de temps comme je vous l'ai dit avec l'installation du bureau et le décès de monsieur le maire Palasan et on compte organiser beaucoup d'activités dinañ ci liggéey ak madame le maire madame Dem Dieynaba dinañ ci liggéey ak institution yu nekk ci commune bi ñun ñëpp ñu ngi leen ciy woo pour ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Voilà tout d'abord ñu ngi remercier waa Point E. Parce que ñoom ñoo ñu jàppale ci randonnée bi ils ont répondu présent à l'appel machallah ak suñu sponsor leader muy hôtel Fleur de Lys parce que du début à la fin ils ont cru en notre projet et ils nous ont soutenus ñuy remercier seen directeur bi monsieur Ben aussi ñu ngi remercier monsieur Habib Thiembo bu Dakar Dem Dikk monsieur Aliou Diop bu SENTER waa fondation Kéba Mbaye tamit am nañ ci taxawaay bu am solo waa Calebas Faj Aajo qui est une association au Point E waa Crédit Mutuel du Sénégal la famille du délégué de quartier monsieur Pape Abdoulaye Ndiaye le directeur de la banque BHS et son représentant monsieur Borkarsi le docteur Malick Diop ancien maire et député à l'Assemblée nationale. Ñu ngi remercier aussi le président du conseil de quartier de zone B en même temps membre du club Njëlbeen Ibrahima Sabadogo moom depuis le début de l'activité jusqu'à sa fin mi ngi ci ak ñun di ñu jàppale di ñu épauler tantôt maa ngi wax waa groupe Njëlbeen ñooñu moom on le remerciera jamais assez ak monsieur Lay Goto moom suñu frère la moom. Bon maa ngi lancé population bi pour ñu gën ñu jege. ñu gën a imprégné aussi projet conseil de quartier bi parce que ñun li ñuy def yëpp pour ñun la ñu ngi wax ci mutation yi on a connu beaucoup de mutations ak immeubles yu bëri yi alors que l'assainissement ne suit pas ñu ngi ñaan waa population bi ñu jege ñu comme ça ñu liggéey suñu koñ liggéey suñu gox amaana bu cadre de vie bi baaxee entreprise yi recruter ci jeunes yi nekk ci koñ bi amaana kii bi dina wàññeeku bu baax mbëkk bi dina wàññeeku bu baax chômage bi dina wàññeeku parce que jeunes yi lu ci ëpp ñàkk espace ci dëkk bi moo tax ñuy dem. gis nañ ndox yi fosse yi ak koñ yu bëri dafa toj ñu ngi lancé appel aussi madame le maire ñu ngi wax aussi ministre des transports ak ñëpp daal ministère bi nga xamante ni moom moo ëmb lépp lu yor assainissement bi ak infrastructure routière yeeg yooyu yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw ñu liggéey defaraat suñu commune ba ñu amaat le point E d'antan. Salaamaaleykum man la Serigne Dakar Diagne vice-président au conseil de quartier du Point E. waa randonnée bi comme dañu nekk un conseil de quartier mu nekk un cadre consultatif genre caisse de résonance pour les habitants du Point E. donc mu nekk fii ñu bëri xamuñu ko yëguñu ñal ñoo ci nekk donc pour ñun c'était l'occasion de faire du bruit dugg ci biir koñ yi pour que les gens xam ne am na au moins benn cadre consultatif bu fi nekk et qu'il y a des gens qui sont là qui sont en train de l'animer. Pour essayer d'expliquer leen en même temps on a distribué des flyers pour essayer de leur expliquer c'est quoi les missions du conseil de quartier. Voilà, donc sur les flyers on a eu à mettre quelques éléments qui vont les permettre de nous contacter et de pouvoir faire leurs revendications quoi. Bon, conseil de quartier comme ni ma ko expliqué à l'entame benn cadre la boo xam ne dañ fay élire ay nit yoo xam ne waa quartier bi ñoo leen di élire donc tous les problèmes yi nga xam ne dañ ko am mooy comme problème yu point am assainissement beeg yooyu ñun ñoo koy relayer au niveau de la mairie su ko defee mairie bi mun a def les actions yi nga xam ne nekk na ci biir ay domaines de compétence am donc pratiquement c'est ça le travail du conseil de quartier waaw. loolu kat moo ko initié woon. Bon, c'est une loi en fait. C'est une loi bu nekk ci kii de collectivités territoriales yi donc mairies ils sont obligés d'avoir des cadres parce que da leen di gën a yombal seen liggéey en fait parce que quand tu es un maire
et que mënoo chaque fois buntu bu nekk nga fëgg fa laajte lu xew. Donc de ce fait le cadre consultatif day dajale tous les besoins et les revendications du quartier tegal ko maire bi comme ça moom mu mën a dérouler benn plan de développement communal quoi. waaw hommage à Palla Samb parce que Palla c'est le maire boo xam ne mun naa ne ci commune bi moo am chance wu am fi ñaari mandat fi maire bi fi mu si ñëw yëpp benn mandat la ñu am donc moom pratiquement moo am ñaari mandat mu nekkoon quelqu'un boo xam ne il a beaucoup œuvré sur les jeunes ak pour les femmes. Donc mon bureau bi cadre bi moom moo ko installé en fait c'est lui qui l'avait installé donc on avait déjà fait nos revendications mu joxoon ñu si ay yaakaar yu bëri donc yàlla weddi moom mu mujjee dëddu donc de ce fait comme yàlla yóbbu na ko tey bañ ne dañuy activité bu ñuy njëkk def ñu nañ ko jagleel Palla Samb comme ça mu fàttaliñu ñu fàttewuñu ko moom ki fi nekk tey tam mu xam ni li fi Palla bàyyi woon mi ngi fi ba tey ñi fi nekkoon ñu ngi fi ba tey te du ñu bëggoon ñu ngi koy bëgg ba tey loolu moo tax tey ñu ne dañ ko jagleel Palla Samb. waaw man particulièrement dama nekk un acteur politique daan ànd ak Palla campagne gagné commune bi donc on a fait presque man ak moom 2 semaines de campagne soo gisee lu waral jooy loolu place boobu dafa nekk place bu symbolique ci Palla Samb ndax suñu gagnaan parce que dañu fi gagné législative yi gagné fi locales yi suñu gagné foofu la ñuy daan déparé foofu mu lay njëkk dem waa këram yooyu génn saafonteeg moom mu soog a wër commune bi su daan def tamit jàngu Baye Fall bi fa la ko daan defee man ak moom nag ba ñuy mujjee wax sax foofu la ñu mujjee wax fekk mu doon wàccee yaayam bu génnoon àdduna kaamin donc fa la ko donc lu mu doon def rek zone bee la koy defee buntu kër parents mi donc moo tax jooy yooyu xëy na yéen dina leen bett mais ñun ñu ko toppoon xam ko xam nañ ne foofu quoi foofu lépp foofu la xewee lépp foofu la dooree lépp foofu la doon xewee en fait. waaw yow moom ku xam point nga parce que point ku ko xam ni su tawaan 1 heure de temps ndox bi dem point bu njëkk ba ñun mun naa ne brise de mer bi sax moo ñu daan yee. soo yi xeeñcoo brise mais tax nga xam ne suba teel jot na mais li nga war a dafa am importance ndax te mu rendre de presse sax loolu la point def na 80 ans donc am na ay mutation parce que point quartier résidentiel la woon autant Ablaye Wade moo ñëw déclassifier ko def ko quartier d'affaires donc bu njëkk ba point mënoo woon tabax R+1 rek nga mënoon tabax mënoo woon def 4 étages ni 8 étages mais ba mu ko déclassifier étages yi bëri donc de ce fait population bi dafa yokk assainissement yi ñu fi defoon pour kër yi nga xam ne ay këru suuf la woon léegi ndox bi entelatu ko donc suñu tuyau yëpp dafa bouché raison pour laquelle nag may def appel aux gars du point parce que li wokk ma Samba mooy wokk ma Demba lii ku yaakaar ni buntu kër kii mooy taar rek yow sa buntu kër noonu la yem nañu xam ni taataa bi day yokk d'année en année chaque jour on aura le problème donc soit point jógul ñoom ñëpp régler ce problème là dañ dem ba nga xam ne point ce sera comme Rufisque xam ne ndox yi dañuy nekk fu nekk tali yëpp si yàqu lañ jëm donc moo tax ñu ne tey dañuy def bruit pour que parce que revendication yi ñu jot a jot sax si loolu la gën a ëppee quoi donc de ce fait on a voulu faire du bruit pour que ñu xam ne on est là et qu'on doit se battre ensemble pour pouvoir régler ce problème thème bi c'était ça 80 ans yi c'est la mutation et le changement du point la ñu bëggoon surtout insister parce que yow mi sax xam naa ne point tey ba nga ñëwee xaw nga réer ndax xamee dootu xamee too fi non point moom dafa changé mais changement du lu ñuy dàq changement du lu ñuy dàq parce que adduna ak changement ñoo jàll mutation ñoo ànd mais suñ koy def nañ ko def dans les normes c'est-à-dire ñuy tenir compte de ñi nga xam ne nekkoon na fi te amoon nañ benn cadre de vie le cadre de vie du point a été impacté et très bien impacté Palla Samb bu mu fi nekkee waxoon naa ko point on a des problèmes d'assainissement c'est vrai que du seen domaine de compétence mais il y a des compétences yu nekk fii par exemple ba ñuy dox sànq rek on a croisé quelqu'un qui était le directeur de l'assainissement de l'ONAS du Sénégal donc c'est un problème boo xam ne vraiment on doit le régler te du loolu rek il y a le problème de la sécurité agression bi au point dafa yokk et vol à l'arraché yi la xale yi dañu commencé di këf téléphone u nit yi beneen problème bi c'est en fait bruit yi nga xam ne dañ koy am guddi léegi fu mu nekk nii dañu am nouvelle population bu bees bon mun naa ne je vais pas stigmatiser pour dire que ce sont les Libano-Syriens dañuy def comme ni ñu daan def ville di course auto guddi bi ak seen moto yi donc tapage nocturne bi dafa commencé ëpp dayo te c'est dangereux pour ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi dëkk ba tey et on a des enfants yoo xam ne parfois ci allées yi la ñuy fo donc ça ce sont des problèmes yoo xam ne tout le monde en parle mais il y a personne que pour qui donc ñun le conseil c'est juste pour ça ñu boole suñu doolee xàccandoo dóorandoo pour mun a régler le problème message bi may jox waa point mooy ñu bañ a nekk des gens bon je m'excuserai du terme des gens égoïstes pensant que yow sa kër rek ak sa buntu kër moo la yitteel parce que nañu xam ni àdduna connexion la partout fépp koo xam ne mi ngi yàqu nga koy seen mu yàqu xamal ni tôt ou tard si ñëw lay ñëw et j'invite à toutes les populations ki nga xam ne sax egseegul ci yow
nga jóg jàppale conseil de quartier bi si li nga mën ak li nga xam ne ak relation yi nga am parce que la mairie ne peut pas tout faire parce que moom 9 domaines de compétence ay am te soo ko déggee sax 5 yi rek la ñëw sax actif donc yéen 5 yi rek la gérer de ce fait commune bi quartier point sax laay wax y a des personnalités qui sont là yoo xam ne mun nañu agir au niveau étatique ba nga xam ne dinañ mën a régler yenn problème yi donc ñuy ñaan ñi nga xam ne ñu ngi may déglu tout ce qui est pour l'assainissement ñu jàppale ñu si la sécurité agression bi bëri na au point ak les vols ñu jàppale ñu si tapage yi bëri na parce que les immeubles on dort pas les week-ends amul heure dañuy tabax sans arrêt ak oto yi di course ak moto yi di course la nuit ñu jàppale ñu si donc ñuy ñaan police beeg ñëpp ñu jàppale ñu si loolu vraiment c'est le message boo xam ne du fond du cœur laa ko jëlee parce que ñun amuñu lu dul point ça fait presque plus de 30 ans qu'on est là donc voilà, c'est notre quartier Serigne Dakar Diagne je suis le vice-président du conseil de quartier. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Pape Abdoulaye Ndiaye man maay actuel président conseil de quartier bu Point E. randonnée bi ni ñu ko dundee mooy kontaan rek kontaan parce que déjà initiative la boo xamante ne ni waajaloon nañ ko te amoon nañ yéene tamit def ko te li ñu si gën a poussé tamit mooy pour rendre hommage suñu défunt maire bi suñu défunt maire Pala Samb di ñaan yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yu gën a kawe te jégal koy bàkkaaram. monsieur le maire moom dem si yàlla si li ma mën témoigner si moom bëri na nekkoon na nit koo xamante ne ku yaatu woon la ku bëggoon partage la ku amoon sensu partage la tamit te ku mënoon tamit dimbali doomu aadama la waaw loolu moom je pense que képp ku ko xam moom dina ko ko seedeel si lu baax waaw. dëgg la waaw xawoon na diis parce que tey yobbul tey ngay delloo nit njukkal ñëw ba si kër ba si bundu këram surtout mu nekk koo xamante ne dafa génne àddina donc nekkul lu yomb mais dañuy sant yàlla rek te wax dëgg yàlla defal na commune bi loo xamante ne mérité na tamit tout le temps ñu koy rendre hommage waaw mérité na ko quoi donc parce que liggéey na liggéey bu rafet te ñëpp teg nañ seen bët macha allah. bon nekk na loo xamante ne comme déjà ni ko thème bi waxee rek am na ay mutation yu bëri yoo xamante ne dafa am si diggante bi. donc tey ku xamoon facette bu Point E bu njëkk ak facette bi Point E yor jamono ji dinañ xam ne ni wute na ci lépp wute na ci tey immeuble yi nga xamante ne poussé bi ñuy am kenn mënu ko natt fenn donc côté permis de construire bi kenn xamul nu mu demee da ngay gis nit koo xamante ne day ñëw tabax benn 15 étages bu tabaxee 15 étages tamit du ñu sóoraale tamit canalisation yi du ñu sóoraale adduction d'eau bi te loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne ni bu fekkante ne da ngay installer immeuble te boole woo ko matukaay yu mat yi je pense que dina xaw a compliqué. effectivement loolu moom je pense que képp koo xamante ne ni dëkk nga si koñ bi lépp loo xamante ne ni daf siy bëgg dem wala boog en même temps nga am ay structures yoo xamante ne dañ leen fi teg bëgg koñ bi gën a dellu fu mu nekkoon ñu am notoriété bi nga xamante ne moom lañ amoon donc je pense que ñëpp dañ ci war a jàpp waaw ñëpp war a ñëw ñu booloo parce que booloo rek mooy tax tey nga mën a jëf dara waaw wala boog nga jëf loo xamante ne boog dina am doole daal loo xamante ne dinañ ko mën a gis fépp. bon par rapport ak remerciement bi la ñuy njëkk a ñëwee donc ñuy gërëm ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci góor a jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn waaw di sant yàlla bu baax a baax tamit par rapport ak lim ñu permettre tey ñu mën ko def parce que nekk na loo xamante ne yomb na yombul waaw donc ñu ngi remercier ñëpp rawatina partenaires yi hôtel Fleur de Lys fondation Kéba Mbaye docteur Malick Diop entre autres bu ñu limee dañuy juum daal waaw suñu tante yi participer nañ tamit ak ñeneen di remercier bureau conseil de quartier bi yëpp waaw di leen wan ne fi ñu teg seen tànk foofu la nañ ko bañ a bàyyi rek incha allah. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.